mbokki internet yu AGT News daleen ak jàmm tey ci liñ fas yéene addu mi ngi ñeel élection législative yi nga xam ni moom la ñuy dëgmal ñu jàpp ko ci le 31 juillet ci at mi ñu nekk yooyu la élection nag nekk élection yi nga xam ne ci la ñuy tabbee ñi nga xam ne ñoom ñooy toog ci pencum ndaw yi réew ma ñu gën koo xamee ci assemblée nationale foofee nag fa la ñuy voté yenn loi yi foofee itam ñooñee ñuy woowee député dañ fay def la nga xam ni moo di représenter population bu Sénégal maanaam ñu leen fay teewal yor seen ab kaddu seeni ay naqar ñu yóbbu ko fa seeni ay métit ak lépp loo xam ne rek ñoom bëgg nañ mu nekk seen ab bien-être ñoom ñu yóbbee ko foofee nga xam ni moo di assemblée nationale. loole nag moo waral ñuy def ab élection bu ñuy woowee élection législative bu weesoo élection présidentielle boobee mooy élection bi nga xam ne moo gën a am solo ndax mooy élection bi nga xam ni mooy tabb ñi nga xam ne ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement maanaam ñoom ñooy saytu gouvernement du Sénégal ak kañ fa tekk muy seen njiit nan lay doxalee waaye itam ñoom ñooy intervenir bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne population bi ña ngi koy dund. kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo di population bu Sénégal war a dem voté ji nañu xool bu baax a baax kan la ñuy tabb ngir yóbbu ko foofee nga xam ne moom moo ñu fa war a teewal ndax bëri na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne nekk ab député du lenn lu dul toog ci assemblée nationale di tàccu di fecc ak a way ngir président de la république alors que ñoom ñooñee nga xam ne ñoo fa teewal tous les sénégalais yi nga xam ne mënuñoo taxaw yëkkati seen ab kaddu ngir ñëpp a dégg leen kon nag nañu xool bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy tabb li gën a am solo mooy ku ci nekk na dem retiré ji li nga xam ni moom moo di carte électeur am waaye itam bés ba nga xam ne moo di 31 juillet 2022 ku ci nekk na nga teel a jug dem ca fa nga xam ne fa ngay voté tànn ka nga xam ne moom moo la doy ngir mu teewal la ca assemblée nationale waaye tànneef bi bu mu nekk tànneefu farfarloo bu mu nekk itam tànneefu sentiment maanaam mbëggeel boo am ci benn nit dong ñu nekk tànneef boo xam ne day nekk lu réfléchi loo xam ne dañ ciy xalaat bu baax a baax xool ka ngay tabb xool ay compétence am xool itam bés bu toogee foofee naka la nar a doxalee ak la nga xam ne moom nga ko dénk ma war la koo sàmmal saytul la ko waaye itam nga xool koo xam ne dafay nekk une personne digne de confiance nekk koo xam ne Sénégal dong moom moo ko yitteel